te moom lii dañ koy waxtaanee carrément nag kaawu Bougane Gueye Dany mu gën a aggravé wu parce que Bougane il se croit être un expert en politique mais je pense que expert la ci wàllu manipulation ndax Bougane dafa def benn sortie ne Amadou Ba pour mu bokk coalition am ñoom ñu bokk coalition il faut que Amadou Ba génn benn bokk yaakaar mais visiblement ñi ñëpp xam nañ ne Amadou Ba génn na benn bokk yaakaar mu nekkatu ca seen ndaje ñëwatul xam nga loo war a wax parce que am na loo xam ne boo ko defee directement di leen soupçon muy ba bul fàtte élection yi ba nga ne da nga xaar deuxième tour te boo xëyee rek jóg ne damay dem jàppale Amadou Ba gars yi dañ da nga naan gars yi dañ may soupçonné damaa waxtaan ak moom ci élection yi xam nañ ko waaw mais ñëw di ko utal ay lay moom amu ci dem la nga coalisé wu ak moom xam na yow kese boo demee duma bi day gën a métti nga dem ànd ak moom ñu duma waat leen duma yi métti mais yow kese boo demee plus fort sax doo ko am ndax da nga yaakaar ne yor sa média yor ñu lay manipuler say manipulateur yaakaar ne mën ngaa manipuler askan wi léegi dañoo yeewu ba ñor ma wax la loolu nga dégg ko Bougane askan bi maanaam fi ngay waxee lu dul noonu ñoom xam nañ version bu baax bi ba pare dañ lay déglu nii rek am na ñoo xam ne comédien lañ la jàpp maa ngi seetaan sa benn vidéo nga yërëm tur naan sama maam di jooy mama ya ci biir nit ñi di garaaw foo ne loolu yëpp soo ko defee gars yi dañ lay yërëm ñun amuñu ku ñu yërëm ñun ku jub la ñuy xool kuy wax dëgg mais yow da nga dul wax dëgg loolu moo la sonal loo jóg manipulation nga fa jóge nga yaakaar ne yow mën nga ci kanam la wul bët baal dem élection ba pare di nga comprendre